des boy lijjanti ñi ñee ngay lëjal lijjanti lëjal ak ñax nit ñi la ñuy dundee mën nga dem fii ah. D'accord. ok allez ciao. Salaamaaleykum. Mariam. Ça va. Ça va. Affaire naa sax. Si sax na kenn. Dama ragal. Merci beaucoup, Ketia. Yàlla ba baax. Salaamaaleykum. Kan moo mujjee ci rang bi? maa toog. salaamaaleykum. na ngeen def. waa jàmm daal ñu. waa jàmm rek. ah góor gi. foofu rawale bi fi toogoon dafa sori mu ngi. man troisième âge la. mais ba ci la. ba ci la dama dul lan. ana lu mu fi teg sax moom. li mu mën a ne place bi man ku nekk dëgg dinaa ñëw di ko téye place. non man góor gi wax dëgg yàlla man xuloo ko de. man mii xuloo ma de. waaye góor gi xale bi li la wax dëgg la man fajar laa fi ñëw xëdd sax defar kon nga ñëw rek jël rang bi toog bu fekkee ni ne Sénégal dañ lay rek. man de loolu sama yoon néew bu dee loolu bu ñëwee nga jox ko sa place. man damaa waxul ak yow. dama woo boo ne doon nag ñëw di maye dara demal fii. boo ko ne ñun ñëpp a woor ñun ñëpp a woor ah ñun ñëpp a woor. mais yéen a ay qu'est-ce qu'il y a ah. lépp moom la. Qu'est-ce qu'il y a? Oui, pompe ñaaka piccolo ba oui. Utafi pompe ñaaka piccolo ba ñaaka kapolo pi ñaaka. Vous l'arrêtez pas, qu'est-ce qui se passe? Là, mais qu'est-ce qu'il y a? C'est pas moi. Non, mais pas là. Qu'est-ce que ça passe lan la. mais paa bi moo toog ci daamu jàmbur ma wax ko muy xuloo. waaw d'accord mais da ngeen xam tamit fi hôpital la xanaa xamoo ni góor gi troisième âge la da ngeen koy bay en plus ngeen nekk fi seen wax ji bari y a des patients yoo xamante ni ñu ngi ci biir ah xamu leen seen douleur fan la toll ngeen toog fii di wax comme marché ngeen nekk comme ça am yoo xam te waroo leen ko def. waaye maa fi man troisième âge la. d'accord maman. ci fajar laa fi ñëw bër bi. d'accord xëdd sax defuma ko. d'accord su duggee ba pare nga ñëw ngeen baal ma nag. Troisième âge, quatrième âge. papa mën nga ñëw. Wala nga doon sixième sax. Suñu yoon ñëw ci. waaw mën nga ñëw. Affaire parti yi ngeen war a bàyyi. Ci tu car kay kroy. Oui, won pi ñaaka piccolo ko lu taafu. lii rek la ñuy def. Ko faante rek. Sama doxal di jox rek dama la jàmm. toogal après yow su ne maa ngi de toogal nii. Waa na docteur dem. Docteur dem. Yàlla yàgg taxawaayam. mi ngi ci suuf. Ah. moom nga ko ci suuf. Laay taxawaayam Pikine de rafet na lool. Bii laa lay jox. Sama doom nu muy def. boo ma jox rek baax na. dina sax. Maam sama gël man danaa ni doomu ma gënal Pikine man daal yaram mu ne. moom teel naa sax dana xew. voilà. ñettiwul. ok waaw léegi nag moo ko bëggee ràmpé lu may def. li ngeen jël ci man dara bëri na di. li xam nga fu ma koy ràmpé la. léegi rek. caay mën nga def nii. day comme ça. voilà c'est bon. ngeen jël ci man ci teel bëri na waa léegi am tuuti ko ràmpé. waaw da ngay dem ci deuxième bloc bi. ah foofu laa jëm. waaw kay jërëjëf. allez au revoir. muy ma docteur leen. d'accord incha ma ko allah. baax. bonne journée. merci donc ñëw naa de. waaw. maa ngi rek. ah saf na moom. Mais deret dafa baax. Surtout maa wéeru góor gi am na ñoo xam ne ñu tëdd si loolu hôpital yi mais deret moo leen manqué pour ñu jóg. Tur bi. ah Nguri Ngom. Nguri Ngom. waaw Nguri Ngom. Dëgg la da ngaa baax rek. Sénégal moom bu ñëpp doon def ñoom balaa yëpp nañu jóg. tey wax nga dëgg loolu. Am na dafa sa petit déjeuner. ah waaye jërëjëf. jërëjëf. maa moom lii. waaw yàq moom. ah jërëjëf. am ni maa ko def ci ndogu bi. ah maa moom junni bii. waaw yaa ngi ko teel a cee teg beneen. lii mooy papa. Des na yeneen. ah di bàyyi xaalis bi bëri. xam nga li fi nekk Weeru koor moom ñu bëri ñu soxla ndogu rek. xam nga bokk man ngeen ci des bu doon ko dee sax man ngeen a jóg waaye man troisième âge laa jox ma beneen bi. ñu ci des ak moom. waaye da ngeen cee dolli ma beneen xaalis bi. beneen yi waaw benn daf fiy jaar beneen jóg. kañ ngeen di maye li woon. nga def nii kay ma xool.
du yàgg dara. bu ngeen di may waat nga woo. waaw d'accord. junni bii rek àll na si. d'accord. dégg nga. d'accord am waaw kay jërëjëf. d'accord. jërëjëf waay. waaw kay doom baax na jërëjëf waay. waaw kay jërëjëf waay. di ngeen fi noor di ngeen fi noor de. yéen di ngeen fi yàgg. te donc loolu rek ngeen fi nekk. yow góor gi maa ngi jàpp mooy yema sa yoon. waaw baax na. damay màgg. maa ngi seew. lii ay nag rek lañ am nii nijaay waa nijaay lan la nijaay li ngay def nii lan moo ko fi jar ah nijaay waxal ak man lan moo fi jar lii lakkati rek. lakkati ba rey sa bopp lakkati rek. lakkati rek. moo tudd ba dër action. waaw ñëpp baal. ma ne ma yàlla dogal na xaaj moom seen aawo aawo da koy jaxase da nga naan ñaareel aawo aawo ñaareel moteur action